mbokk yi ñu dellusiwaat ci xibaar comme ni leen ko waxee woon sànq rek Moustapha Diédhiou police daal dina koy teg loxo moom nag ñu ngi ko jàppee fee ca Liberté 6 te it li ngay toppee nekkul lenn lu dul wàllum xëcc gi mu doon xëcc askanu Sénégal ak di ñoddi ndaw ñi ci mbirum violence ngir injustice bi mu wax ni moom la ñuy teg président Ousmane Sonko. xam ne itam ci vidéo yi mu doon def nee na képp ku génnul xeex ngir injustice bi ñuy teg président Ousmane Sonko rek yow naa fekk nga te nekkoo jullit xàqan. yàq na tamit lu mel ni xamee waa parti bii di APR lu mu leen waxul rek da koo fàtte kàddu yu ni mel nag moo tax police daal di koy teg loxo. ba tey itam mbokk yi fii ci AVS TV Cheikh Mahi Niass xalif de Medina Baye génn na ay kàddu yu am solo jëme ko ci askanu suñu gaal rawatina way politique yi leen wax ni ñu bañ a yee fitna fii ci réew mi rawatina seen discours yi nga xam ne ñi ngi koy amal bala ñu ko génneeti rek ñu segg ko seetaat bu baax a baax li ñuy wax. lu ko mooy rek daanu dugal réew mi ci guuta. mbokk yi fi leen yem ak yéen ci xibaar di leen wax ngeen woy di abonné di activer cloche de notification bi jërë ngeen jëf.